dinaa ko ne nag bi la Diomaye neexul rek Diomaye commencé nañoo neex parce que moom fàtte na ne ñun lu ko naqari la ñuy wër comme Diomaye neexu la rek ñun Diomaye ñu neex ñu loolu na ko xam te aussi ñun yoruñu parti projet lañ yor bu Sonko jiitu woon xel bi Diomaye war a utiliser ci biir nguur gi même bu Diomaye jiitoo xel bu toll noonu rek lay utiliser parce que ñun ñëpp ñoo boole suñu énergie ak suñu xalaat ak suñu ngëm-ngëm boole ko mu nekk parti Pastef donc kon bu foogee ne li fi amoon mooy benn waay toog ci kaw ñu ci des nekk ay dongaam loolu si fi ni ci moom lay jeexe donc kon maa ngi koy wax na dalal xelam muy Diomaye muy Ousmane Sonko muy Cheikh Aliou Bey muy ba ci Birame Souleye Diop ku mën a nekk président de la République fii ci Sénégal doo fi nekk di jaay doole doo fi nekk di sàcc xaalis doo fi nekk di def lenn loo wóor waaye nag du ñu làq ay sàcc bu defee amnistie pour ñu ko xamul mooy def say ñaawteef gas ba mu xóot nga suul ko waaye boo ñëwee ñu wut caterpillar sulli lépp saytu ko xool ko na ko leer nañ. ñu ngi leen wax tamit ni leen dañoo bëgg ñu libéré Mamadou Ndiaye ndaxte téye bi yàgg na. libéré Mamadou. libéré Mamadou. libéré Mamadou. libéré Mamadou. dañoo bëgg ñu libéré également ki ñuy wax monsieur Taha Kane. libéré Taha Kane. libéré Taha Kane. libéré Taha Kane. dañoo bëgg tamit ñu libéré fii ci Bambey ki nga xam ñu ngi ko jàpp mu tudd Abdoulaye Ndong. libéré Abdoulaye Ndong. libéré Abdoulaye Ndong. libéré Abdoulaye Ndong. dañoo bëgg tamit ñu libéré Daouda Gedji Diouf. Daouda libéré. Daouda libéré. Daouda libéré. Daouda dañoo bëgg ñu libéré Cheikh Tidiane. libéré Cheikh Tidiane. libéré Cheikh Tidiane. libéré Cheikh Tidiane. dañoo bëgg tamit ñu libéré Modou Sène. libéré Modou Sène. libéré Modou Sène. libéré Modou Sène. kon gis ngeen ni ñu nu jàpp ñu nekk ay doomu Bambey bari na te ñii ñëpp ñu ngi ci biir département bi nekk ay doomu Bambey yoo xam ne defuñu kenn dara li ñu def rek mooy dañoo bëgg ab leader bu tudd Ousmane Sonko nekk koo xam ni dañoo bëgg mu jiite réew mi wala ki mu tànn jiite réew mi lii rek moo tax ñu jàpp leen kon nañ leen bàyyi li ñu bëgg a wax nag sénégalais yi du dégg ko mooy jiixi jaaxa ji am fii ci Sénégal dañu ne am na keneen ci liste bi kon nag Bambey ñun fi téye bari na am na ku tudd Ndongo Fall koo xam ne tamit téye nañ ko waa Bambey gépp nee nañ nañ ko bàyyi kon libéré Ndongo Fall. libéré Ndongo Fall. libéré Ndongo Fall. libéré Ndongo Fall. léegi nag li ñu bëgg a wax foofu mooy am également Amadou Kandji kon yéen daanaka Bambey Macky Sall da leen a ragal ba xale yi Bambey yëpp daanaka dugal na leen ci kaso bi kon nag Macky Sall libéré doomu Bambey yi nga téye ci kaso bi parce que doomu Bambey yi defuñu dara ku leen xam ñoom waa Bambey xam ni ab Bawol liggéey rek la xam liggéey ak jaamu yàlla rek la ñu xam kon ku leen téye ci kaso bi yaa ngi leen di tooñ kon Macky Sall bàyyil doomu jàmbur yi ñibbi seen kër delluwaat seen liggéey delluwaat seen njaboot. li ci des nag mooy di exiger mu libéré Ngagne Demba Touré waaw di wax mu libéré Ngagne Demba Touré coordonnateur JPS Pastef li tax mu war a libéré Ngagne Demba Touré nag mooy ñoom li ñu ragal ba naan dañuy moy ci nguur gi moom la Ngagne Demba Touré ñeme ba ñëw taxaw ci digg Sénégal na maa ngi nii buy làqatu nag du ko wax bi muy ñëw Sénégal daf maa tàggu ne ma sëñ Bara damay ñëw suba ma ne ko Ngagne boo ñëwee dinañ la jàpp mu ne non xam naa ko waaye daal man li may ñaan rek mooy buñ ma jàpp ci yoon naa ñëw ba digg Grand Yoff wan ñëpp ne man dawuma maa ngi nii taxaw su ma Macky Sall bëggee jàpp na ma fekk suñu biir kër mu jàpp ma li taxoon ma dem Mali mooy dama amoon mission mooy Macky Sall dafa ma bëggoon a tëj sama gémmiñ ma rawale sama gémmiñ ba Mali wax naa li ma bëggoon a wax lépp Diomaye nekk na candidat damay ñëw ñu baatar campagne jële fi Macky Sall kon kooku góor la du koy daw du koy yàq di wax nag nañ libéré Ngagne Demba Touré
libéré Ngagne Demba Touré. libéré Ngagne Demba Touré. libéré Ousmane Sonko. libéré Diomaye Faye. di wax Macky Sall dateel date bi. date bi du sab date suñu data. merci beaucoup. li ñu bëgg a wax nag mooy président Macky Sall coow li am Sénégal moo ko fi indi. lu tax mu andi ko fi. danoo jub ay élection en 2019 fa lay départ ñu am candidat bu tudd Ousmane Sonko mu dem bokk ci élection yi am plus de 15% ñoom ñi nekk ci système bi yëpp ni xale bii buñ ko seetaanee ak score bii mu am en 2019 bu 2024 jotee te faagaagaluñu ko dina nekk 5e président bu Sénégal boobaak léegi bàyyi wàcc ñu Ousmane Sonko bu teyee ñu jiñ ko lee bu subaa ñu jiñ ko lee bu teyee ñu jiñ ko lee bu subaa ñu jiñ ko lee topp doomu jàmbur ji ci ay caaxaan ay tappalakat ay sàcckat ay wurutkat ak ay caaxaankat ñu jàpp doomu jàmbur ji di ko kawtee ba jiñ ko ay tappale yoo xam ne dem nañ ba sa biir xam ne du dëgg te teewul na nga téye doomu jàmbur ñu ne léegi bu ñu yem ci loolu Ousmane Sonko même bu ñu ko jàppee bu nekkee ci kaso bi dañ mën nañoo faagaagal parce que daa am doole ñu ne léegi nañ wuti pexe ba képp ku ko jege sax du fi nekk candidat malheureusement pour ñoom conseil constitutionnel amul fenn fu mu jaar ba tere Pastef am candidat loolu moo tax Ousmane Sonko ni man sama jëmm ji du moom a ñor li ma ñor mooy Sénégal li ma ñor mooy projet bi ma tegal Sénégal pour jubbanti Sénégal jooyanti Sénégal ma tegal projet Pastef daal ni yéen waa Sénégal jaay nañ ma doole ba nekkuma candidat mais tànnal naa leen sama doomu ndey muy Bassirou Diomaye Faye Bassirou Diomaye Faye bi mu defee loolu Bassirou Diomaye Faye déposé candidature am ñu defi pexe pour neenal candidature am waaye yàlla àndu ca ba liste ba génnee Bassirou Diomaye Faye nekk candidat ci élection yu ñu jëm ñoom ñëpp ñu ni kon comme nee nañ Bassirou mooy Diomaye te Diomaye mooy Bassirou Diomaye mooy Sonko te Sonko mooy Diomaye ñoom ñëpp ñu daal di tiit Macky Sall ni kon yàq leen élection yi parce que suñu demee Diomaye bu jëlee dooleem ji mu yore boole doole Ousmane Sonko xajuñu ci man comme xajuñu ci man nag yàq leen élection yi ñu xeet ñu xool nuñ koy defaraate bu ko defee nuñ koy defaraate mu andi ay njuuj njaaj kon li Bassirou Diomaye Faye jàll moo tax Macky Sall yàq élection yi li ñu ko bëgg a wax nag moom Macky Sall mooy bëgg bëre bañ bëre élection par force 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 léegi li ñu wax mooy conseil constitutionnel nee na le 2 avril président Macky Sall nguuram jeex na mënu caa teg benn waxtu le 2 avril à minuit président Macky Sall danañu abal sunu palais de la République nee naa ko barki démb bu dee am na fa ay moquette yoo xam ne neex na la baye boo nga lem ko sëpp yóbbaale ko booy dem te dem